aadama yi ndax yàlla moom moo xiir doomu aadama yi ñi lay lor wala ngay sàkk ci ñoom dara doo ko am pour bul wéedu ci ñoom nga wéedu ci kenn ki nga xam ne mooy huwal waahidul qahhaar waaye moom mooy al ganiyul mughni moom mooy kenn ki moom mooy aji koomal ji waxoon na ne laa tatlubil izza ladal xalq bila ta'azzuzin inda al maliki la wala bul sàkku tedd ci mindee bi taatu tegi ci mindee bi nag ñi bëgg la ñi yëkkati la ñi kawel la waaye tamit di sàkku am ci ñoom dara te yàlla nekk fi am lépp jeexalul dara te bëggul dara te boo ko ñaanul mu mere la kanaa kay koo xam ne am na lépp ba pare dégluwul lu dul nga ñaan ko boo ko ñaanee sax yool daf la koy jox waxantuma laa lim lay nangul ñaan ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i la wax yonent bi sama jaame buñ ma soxlaa ñaan ma maa ngi nii kat danaa leen ayu danaa nangu seen ñaan nga xam loolu lépp nag ba pare sa temps bi nga koy def ci lu la amalul njëriñ loolu rek rek ñi ngi wax ak borom xel yi ñu door a ñëw nag taajal la li nga xam ne bokk na ci li tax nit ñi mënatuñoo téye seen làmmiñ ci lu amul njëriñ mënatuñoo téye seen xel ci lu amul njëriñ seen tànk sax ñu ngi koy dox jëm ci lu amul njëriñ waaye li gën a cher ci ñoom muy seen temps ñi ngi koy joxe ci lu amul njëriñ damay wax on se concentre sur les futilités bàyyi li nga xam ne moom mooy ay utilité maanaam les utilités sont délaissées au profit des futilités. Voilà, on se concentre sur les futilités au détriment des utilités. li nga xam ne daf lay amal njëriñ mën nga ca tabax sa dund yaa ngi xool nan ngay def bay bind nan ngay liiree nan ngay jàngee alquran bët bu set nan ngay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan ngay tëralee say waajur nan ngay defee loolu doo ko def kaa ngay topp nga xam ne du la jéeme fenn lu dul da nga jëw waaye da nga bégloo seytaane ndax da nga ree ju bëri dafay rey xol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax waaye da nga sànq sa waxtu kon xadis boobu lu mu lay jàngal mooy da nga concentré wu ci lu la am njëriñ li tax yàlla créé la nga xam ne aay bu leer la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binuma nit ak jinne lu dul ñi jaamu ma wax la nag déggin la laaj jaamu yàlla as-salaatu imaadu diin inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan yàlla ko wax julli ci ñi gëm yàlla dafa am waxtu woo xam ne dañ ko cee war a def munoo war a julli suba tisbaar takkusaan timis gee bàyyi ba gee nga bëgg a dajale yépp danaa koy faral di wax élèves yi naan leen koo xam ne dafa bàyyi ba gee mu door a julli suba tisbaar takkusaan bëgg leen a boolante mi ngi mel ni ko bàyyi ba reer jot rek mu ne dafa bëgg a ndékki añ boole koog reer te loolu ñett kese la léegi nag loolu nga xool ne ndékki bi mburu loon peut-être ak nangam añ bi maafe la reer bi spaghetti la non seulement ñett yi doo ko mën a lekkandoo waaye bu la yàlla natt woon nga bëgg a lekkandoo yëpp nga jaxase ñett yi ci sa biir ba moytul hôpital ngay fanaani kon c'est pas pour rien yàlla wax na julli dafa am waxtu woo xam ne dañ koo war a respecter loolu lépp nag jaamu yàlla normal nga bëgg koo def liggéey normal nga bëgg koo def ba pare sa temps bi nga xajal ci leneen lu la amalul njariñ loolu ko am xel doo ko def moo tax xadis bi lu gàtt la waaye mag ñi fàttali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul kalaami ma qalla wa dalla xayrul kalaami ma qalla wa dalla wax daal ba ci gën mooy bu gàtt ba pare lool ca te bëri njariñ gàtt te bëri njariñ moo ngi noonu mooy bokk na ci liy wane ne nit ki lislaamam rafet na mu bàyyi ko nekk ci lu ko amalu njariñ waxoon naa ko ke rek ne sa temps ñeent la wala ñeenti yëf ñoo taxaw sa kanam yow miy def mooy li nga xam ne al muhimul aajil wal muhim wa gayru aajil wal aajil wa gayru muhim wa shay'un laysa lahu himma ay gayru muhim wa gayru aajil lu am njariñ lool te nekk lu urgent loolu noo mën a def danga ci war a taxaw nga jëm ko def lu am njariñ waaye nekkul lu urgent comme examen booy dëdmal planifier sa temps nga def ko
li nga xam ne dafa urgent te amul njariñ boo ko mënee délégué nit mu defal la ko def ko li nga xam ne amulul njariñ